mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu amaat mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee ci wàllu asamaan si par yenn saa yi mu leer par yenn saa yi tamit mu am ay niis mais niis yi ñu ngi koy gën a am ci bët saalum réew mi ak côté penku réew mi li ci des leen bu tàngaar bu fës lañuy am ci réew mi surtout ci côté penku réew mi am nañ fa ñeen fukki degré ak lu tegal foofu tàng na lool ki yonte Matam ak Bakel ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant lu mu ñuy jox ay niir yoo xam ne mi ngi jógee ci géej gi di wàll dugg ci biir réew mi mais niir yoo xam ne daanaka du ay niiru taw ay niir yoo xam par yenn saa yi mu nëbb jant par yenn saa yi tam jant bi fenk bu baax niir yi nga xam nañu am ay taw daanaka xaw naa néew tuuti ci côté bët Saalum réew mi côté Guinée ak côté Sierra Leone lañ ko am mais côté Sahel bi yëpp asamaan su leer lañu am ak ay niir par yenn saa yi ñu xool tàngooru guddi gi ak ci fajar gi nu muy demee tàngaar bi kat guddi gi nag Dakar na am ñaar fukki degré na xaw a tàng lool ci guddi gi ba nga xoolee temps yi Dakar daanaka yées na ñaar fukki degré mais guddi gi na am ñaar fukki degré benn fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Thiès fukki degré juróom-ñett foofu mooy gën a sedd ci fële ca Ndar ñaar fukki degré ñu am ko Mbour bu ñu demee ba ci bët Saalum réew ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñett la ñu am diggante Ziguinchor ak Sédhiou ñaar fukki degré juróom ñu am ko Kolda tàngaay bi nag na commencé yéeg tuuti bu ñu demee ba ci digg réew mi ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Kaffrine bu ñu demee ba ci penku réew mi maanaam Matam am ñaar fukki degré juróom-ñeent fanweeri degré benn ñu am ko Bakel foofu na tàng lool ci bëccëg guddi gi ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko fële ca Kédougou fanweeri degré ñaar foofu Kédougou mooy jël raw gàddu ci guddi gi ak asamaan soo xam dina niis lool ci guddi gi ñu xool bëccëg bi nu muy demee bëccëgu talaata bi tàngaay bi na fës lool Dakar daal mooy am ñaar fukki degré juróom-ñaar ci bëccëg bi ak ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Saint-Louis li ci des yëpp fanweeri degré lu tegal la ñu am fu mel ni Thiès na am fanweeri degré ñaar fanweeri degré ñeent ñu am ko Mbour bu ñu demee ba ci digg ba Saalum réew fanweeri degré juróom benn ñu am ko fële ca Ziguinchor ñeent fukki degré commencé am ca Sédhiou ñeent fukki degré ñaar ca Kaolack foofu na tàng lool ci bëccëg gi ñeent fukki degré benn ñu am ko fële ci Diourbel mais raw gàddu kat ñu ngi koy am ci diggante Podor dèjà na am ñeent fukki degré juróom ñeent fukki degré juróom benn ñu am ko diggante Matam ak Bakel ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Tambacounda ñeent fukki degré ñu am ko Kédougou asamaan soo xam dina niis asamaan si jant bi dina leer lool ci digg réew mi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay mi ngi fi ba tey tàngaay yu fees woo xam ne am na ñeent fukki degré benn diggante Matam ak Bakel foofu na tàng lool Dakar daal mooy am lu yées fanweeri degré mu am ñaar fukki degré juróom-ñaar donc mbokk yi loolu lañ doon joxoon ci ab tënk ci xibaaru météo leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam